président maa ngi lay nuyu bëggoon xam tey ban bés la. 4 avril. bëggoon naa xam nag Sénégal bi mu moomee boppam ak tey ñaata at la def. juróom benn fukki at ak juróom. waa Sénégal boobu réewu lan la. di réewum droit ak réewum liberté. droit boobu ak liberté naka lañ def ba am ko. xeex lañ ko foqarti. kon yéen lan ngeen woote. jub di jubal ak jubanti. bëggoon naa nga fàttali ma kañ lañ leen dénkoon réew mi. ata ngi nii ngeen dénk ñu réew mi. lan moo tax pour ñu jox leen réew mi. pour taxaw askan wi ci ni ñu leen war a taxaw. léegi bi ñu leen joxee réew mi ak léegi bëggoon naa xam ban jéego ngeen tegagul. doore ko daaw ci bi ñu ñëwee fekk ñeenti at yoo xam ne ñii nekkoon opérateur agréé yi ci semence ak matériel agricole ñu fay leen ñeenti at ci leen nguur gi yore woon. loolu am na solo loolu rek la wala am na leneen. waaye tamit taxawoo secteur BTP bi ci seen arriéré yi. ndax desaat na beneen. te at gii ñu nekk tamit dinañu commencer installer lii coopérative agricole communautaire yi. waa loolu pour ñan la. pour jigéen ñi ak pour ndaw ñi. loolu fan la jëm. pour fexe mbéy gën a am doole nit ñi mën a am ci lu ñu téye. ku nekk xam na ne koom-koom manqué na ci réew mi jafe-jafe yooyu lan moo ñu ci mën a génne. xool ci fan la ñuy dugal xaalis bi ak ci nu mu gën a leere moom rek ñu mën a génne ci jafe-jafe yu ñu nekk. pour ñu tënk su ma la déggee daal li nga waxante ak sénégalais yi di ngeen ko matal. dinañ ko matal bu soobee yàlla. tàggatool. asalaamaaleykum wa rahmatullah.